jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñu seetaan fii ci biir Pokola TV maa ngi leen di kontaane di leen safoo di leen damoo di leen tiitaroo mais di naan alhamdulilahi rabbil alamin di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di leen wax ni saison bi dafa tëjoon gars yi feetu ñenn ñi wàññi entraînement yi ñenn ñi génn waaye loo ci mënti am rek mooy li saison de la lutte bi mi ngi ubbiwaat ci dimanche bii di ñëw muy ci diggante gi nga xamante ni mooy Boy Waranka ak Garo Gare mais Assane Ndiaye Bawol production ndeysaan dañoo woo ci arène nationale le 10 ci diggante gi nga xamante ne mooy Moussa Ndoye ay Mbaye Gouye waaye dafa toftal ay lamb yoo xamante ne ay xale yu neex ay xale yoo xam ne ay révélation lañ ay xale yoo xam ne lamb da leen di bàyyi xel ñu def une saison boo xamante ni macha allah ba tax tey ñu defaat seen retour kenn ku nekk war a am noo ñëwaatee tey daf ciy bokk ki nga xamante ni moom laa toogal tey mu defoon benn génn dem feeri Maroc wuti doole ñëwaat ñu waxtaan ak moom rek ndax mu am lu mu ci jógee ci saison bi passé tey mu ñëw am ki nga xamante ne mooy Choura muy doomu ñetti mbaar bi doomu caaroy bi waaye nee naa leen fils de Mbaye Gueye laa am tey muy ndaanaan di champion di révélation di ko làmb di bàyyi xel ndax gis nañ ñi nga xamante ni moom la fi def saison passée tey ñu laaj ko rek lu tax bu wuti woon doole ak xam-xam beeg yooyu ñu waxtaanee ko rek lan la ñuy indil le 10 mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Sos maa ngi lay fay di la delloo ziar bi di la nuyu bu baax a baax a baax di la delloo sa wàccuwaay di nuyu sama cameraman Abdou Diouf di nuyu bu baax a baax a baax a baax incha allah. ayca ginnaaw bu ñu ñëwoon teg mbokku internet yi ba pare noo dundee vacances yi saison bi tëjoon na nga nekkoon ci lan ak lan. waaw mais saison bi tëjoon na ñu nekk si préparé waat bi rek. waaw ndax dañ ne góor moom mooy loolu du sonn day noppaleeku. waaw préparé ko bu baax a baax a baax a baax. waaw wuti di si kanam incha allah. nga jóge ci saison bu exceptionnel ñu gis Fils de Mbaye Gueye li mu indi mais mu tëj saison am ak défaite ci digganteem bi nga xam ne mooy Douglas mu nekkoon combat bu doy waar bi défaite bi ñëwee. mais défaite nee naa du défaite defaru la. ndax comme dañ ne li ma daan du ma daanaat bu fekkee may rek moom may daan si làmb bi dootuma daan. waaw mais Fils de Mbaye Gueye bu bees incha allah si saison bi. waaw comme ni ma ko waxee rek 5 combats 5 victoires si saison ren bi. waaw bu beex waaw 5 combats 5 victoires. yow xanaa dañ la ko dee. non nekkul question de dee damaa xam ne booy mënuñu ma daan booy su ma toogee samay tànk kenn mënu ma see daan. waaw amul bàyyi ma si kenn képp ku yaakaar ne mën nga daan Fils de Mbaye Gueye. yaay nax sa bopp booy nit mënu ma see daan ma jaaxal. waaw mënul nekk sax. loolu moom ci lan nga ko teg. non xam nga booy dafa am loo xam ne maa leen ko ëppalee ñu caay-caay yu bëri. booy su ma demee si ñoom bëre dañuy ñàkk su ma ñëwee si xeex dañuy ñàkk su demee si bëre xeex doole sax dañuy ñàkk. waaw. foofu laay dugg ak yow ñu gis nga génnoon da ngaa wuti woon doole da ngaa wuti woon xam-xam daa am loo xooli woon lan moo waraloon génn bi. non nekkul combat bi sax moo tax ma génn. dama dem pour yeneen combat yi ndax looy dem combat yi looy avancé muy gën a métti te xam naa ne saison bi dinaa si daan mbër bu mag. waaw. kooka la. non saison bi laa wax dinaa si daan mbër bu mag kay. loolu kay maa ko wax moom. ku sa xel nekk. non si mbër bu mag rek bàyyi ba ma fëxasal booy boobu. waaw ba pare ma ko jàllalee. liggéeyuma pour moom pour am dafa am mbër bu mag bu mooy seet. xam ne mun naa ko daan si 30 secondes wala 1 minute. si mbër bi ma lay wax nii. incha allah. mbër mi nga mën a daan ci 30 minutes nu mu demee noonu contrat la wala. 30 minutes daa bëri 30 secondes wala 1 minute buñ tasantee ma daan ko. nga daan ko. waaw du yàgg. règlement de compte la wala. non non dama gis rek nu muy doxalee. waaw. waa Grand Yoff. non non benn mbër la daal incha allah rabi li si kanam moom raw li bët. saison bi waa Géejawaay da ngaa bëgg a fayu. non non Géejawaay moom su ma jugee Souran jeexal naa. waaw su ma jugee Souran non yàlla baax na. incha allah. mais est-ce que xam nga kii di Choura. non Souran moom man xaw ma ne woon sax mbër la. waaw Souran dama foogoon si stade bi lay liggéeyee garde corps yi wala ñooñu for mbalit. for mbalit stade ñoom laa foogoon xaw ma ne woon day liggéey day bëree si làmb mais après laa toog ñu ne ma non mbër laa ak yooyu ma ne leen kon baax na. Choura naa ko jàngal bëre kon mbër la. bi muy mujj arène nationale jël bu rëy la daan macha allah. jël bu gën a rëy saison maa ko daan. jël bu gën a rëy saison combat bi gën a neex maa ko bëri. xanaa yow seetaanoo combat Choura bi. seetaan naa ko Souran lim daane noonu loolu ki nga ko daan sax moo am problème rek. mais ay tegweel puus yooyu da koy fa la ko yaakaare mun na wari. wëndeelu teg ko mbot mu rëy. dama ne fekkee mbot maa ko dàq fuuf.
Souran fépp fi ñu dem si làmb ji maa ko dàq du maa ngi Souran pour maa ñeneen ñii si kanam la waaw. mais lamb da leen a boole ba tey yéen ñaar kenn ku nekk lekk sa avance morom ngeen di waajal le 10 pour ñëw lan nga koy indil moom si boppam. waaw mais man li may ñëw mooy jàpp ko daan ko rek ñëwee ma leneen loolu jàpp Souran daan ko xooli mbër bi mag bi si kanam incha allah. sa digganteeg Aziz Ndiaye lu tax mu tëgg la si commencement saison bi. mais moom waaw làmb la. wala link la. làmb la de. làmb la rek. waaw làmb la ndax tamit ki nga Mbaye Gueye moom day neexal làmb mun na la jaayal sa làmb sans sponsor damay jaay làmb su ma bëggee mu yëkkati ko day yëkkati su ma bëggee mu wàcc day wàcc waaw mais làmb la sant Mataan Ndiaye bu baax sama ménagère waaw. Aïcha comme tey noonu nga waajee saison bi nga xam te ni mi ngi ñëw Fils de Mbaye Gueye mi jógee ci préparation yi gannaaw def nga voyage ba ñëw bi passé ñu ne xale bi dafa mystique est-ce que du loolu moo ko daanoon est-ce que bàyyi woon nga xel loolu. comme kan moo mystique. mais Fils de Mbaye Gueye dafa mystique trop digganteem ak Douglas li ñu gis ci moom ci ay débat déb looloo ko daan sax boo demee. non non dina làmb dafa baaxoo làmb moom ku si ne toog ne amul gàllaaj ba yow mun nga wore waaw làmb dafa am de mystique mystique bii ñuy gis bii di ñëw moo gën a garaaw yi si ginnaaw moo gën a garaaw yi passé moo ko gën a gaaw mbër bu si ñeme dëgg mbër bu si ñemewul dëgg mbër bu jëlee affaire diine lépp tegee ko nële moo may daan waaw mais mbër buy sóoraale mënoo ma daan incha allah man Fils de Mbaye Gueye lañ mën a xaar mais du faj si mer non faj mer du ma ko def ndax defaru laa ko jàppee woon ndax suñ borom mooy maye bu la xañee da nga koy nangu buñ la doon may muy neex bu ma xañee rek dama koy nangu mais Fils de Mbaye Gueye bi ñu gis saison mooy lu bees tàkk jàpp daan jàpp daan balaa door téye waaw incha allah Fils de Mbaye Gueye bu bees tàkk slogan bi changé na de waaw bu bees la de jàpp la jaala doole daan la de jàpp la jaala doole daan la Fils de Mbaye Gueye mayeetul non mayeetul maye bi su ma ko defee Pikine xanaa léegi damay toxu xanaa fële laay dëkk bopp coor bu sàngal kam bopp coor fa ngay daal di puus dëgg ba laay dëkk ji de incha allah ndax bor bi faaw nga fay ko waaw foofu moo fay ko sa digganteeg say supporter mais di leen wax ni teel a demee sar rek mobilisation bu topp waaw incha allah ñu daan rek jembare ko ñibbisi waaw comme d'habitude bi amul tiit bi ku yor sa xaalis mun nga ko teg waaw waaw bayarkat yi ku yor sa xaalis si carte indaale koy sax ñu teg du maag booy waaw du maag booy boobu moom situation ñu boole rek mais confiance bi nga xam ne yaa ngi koy dégager sa diggante ki nga xam ne Choura mooy Choura loolu mooy sama problème képp kuy suivre làmb xam nañ ne Choura maa ko mën Choura maa ko mën moom foo ko teg Choura entraîné Choura maa ko mën a bëre maa ko gën a baax relance bëre moom waxaale ma ko sax dama koy relance parce que ndaama la mais dafa am doole mais bëre bi damay bàyyi gars yi waxal ko seen bopp bëre moom du ma ko gisee maa ko dàq xeex maa ko gën a saay-saay si làmb bëre ba ma yor bërewu Souran gisaguma ko mu bëre bu ma jaaxal ñu gën a garaaw Souran laay bëre di contact ak ñoom ay Ambroise ay général bu Pikine ay Fils de Ama waaw mais man ku ma xamul dëgg rek mooy nekk di bii mais ba may bëre mbapat sax laa la wax jël li gën a garaaw si jël yi maa koy comme nag booy moom mu ma daan. est-ce que Fils de Mbaye Gueye mi ngi sóoraale don bi nga xam ne moo nekk ci moom parce que nee nañ dafa am lu nekk ci yow luy nelaw ci yow te yow xamoo ko est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne man en tant que Fils de Mbaye Gueye dama war a ñëw ci làmb est-ce que yaa ngi sóoraale loolu. moo tax ma ne la làmb ji nii la ñu xamee ne ñëw naa si làmb la 10. ngay maa la wax lu garaaw maa la wax lu garaaw. arbitre ne prip ma toog si tànk yi ku imaginer làmb sax gisul ne fi ñu may daanee foofu booy yi fi ñu may daan amul soo ko gis waaw mais après tamit xam nga wax ji ni yëpp bu làmb jotee si ngeen koy gën a xam ba ma def ba pare fekk leen si fi micro fi ngeen toog expliquer leen nan laak laa incha allah dama koy daan yomb na de. mais dama koy daan. fu sponsor yi toll ñi nga xam te ne ñooy jàppale Fils de Mbaye Gueye. mais Fils de Mbaye Gueye ñu koy jàppale kay. ba gaa yaa ngi ñëw. gaa yi waaw ku si mel ne ay Pape Gorgui Ndong. waaw Pape Gorgui Ndong moom mention spéciale borom baax la ak Sine Fall. li muy yóotu yàlla na ko suñu borom di may. dem ba defaat ko député def ko maire Pikine bii. wala fu ëpp
fu gën a kawe ñaanal nañ ko ndax lu muy def Pikine moom gis nañ ko bu baax a baax a baax Rama Macky tamit waaw Rama Macky Sall waaw moom député bi tamit waaw comme liñ naan moo ko fa am Ndeye Diouf sama député bi moom tamit moo ko fa am Aïda Sougou sama député bi Aïda Sougou moom ñëpp xam nañ ni mel biir Pikine waaw kon Pikine nag dañoo war a yeewoo ay député yu bees incha allah rabbi yàlla mun na ko yàlla na ko suñu borom bi def lépp ñëw rek ma daan le 10 le 17 ñu doon député waaw le 24 ma anniversaire ko ay ca ñu gis diggante démb ak tey remaniement bi nga xamante ne am na fële ca ministère de sport kii di Bira Sène gars yi ne comme te mandaawam dafa jeex dañuy xool ba xam day renouveler wala day wàccaat d'accord nga mu continuer wala non non bu jeexee rek jeex Bira bu jeexee jeex na waaw renouveler amu fi de nañ may ñeneen ñi rek ñu may ñeneen ñi wala ni mu gouverner moo la boo sëggee gisoo li ngay seet sigil sa morom sëgg gisul moom gisagu ko de waaw na sigil rek bàyyi jaay xool su mel ne ay Malick yëndu ay Kandji yëndu Bégaay Mbaye yëndu mais ku njëkk a gis rek ñu toq ko waaw mais kon moom sëgg na ay ati at gisagul na may keneen ñëw rek mais reñu Bira Sène diggante bi nga nekkee nga ñëw ci làmb peut-être sax yéen ñëwandoo parce que yàggul diggante bi Bira nekkee ci làmb lan nga sentir loo xamante ne nii bëggoo ko ci biir làmb mooy li yu bëgg a def dafa bari ay détails yi dugal fii ak nii la ñuy def ak fee la ñuy def ak fii la ñuy yem ak fee làmb balaa moo gën a neex dëgg mu jaxasoo làmb day rëbëjoo làmb léegi nu mu demee nii làmb dafa war a neex rëbëjoo waaw kii jaar fii kii jaar fee ambiance bi daw mais règlement yi dafa bari si làmb yi trop sax waaw làmb bi jeex 19 heures lu làmb làmb da nga koy yóbbu ba 20 heures ndax tamit sponsor yi dañ leen ciy sóoraale sponsor yi war nañ leen sóoraale ndax dañuy jël seen xaalis di ko def si làmb ji am na ñoo xam ne balaa ñoo gën a mën a seetaan si làmb 18 heures et demi jot ñun ñëw doog a ñëw mais boo jëlee làmb jeexal ko nañ may Kandji wala Malick mu ñëw wala Bégaay Mbaye rek à part ñooñu noonu ku si mën di nekk tamit nga xaar rek bàyyi ñetti ñee ñu xool man daal essence samay favori mooy Malick Kandji Bégaay Mbaye c'est fini Tyson mi wax sax essence mën nañu ko jégal en tant que doomu Pikine moom Tyson tey nañu ko jégal rek waaw nañu jégal moom mais daal d'accord Bira Sène continuer li nga xamante Bira jeexal na dem toog daal jeex na waaw tamit da ngaa dund ci reñem bi lu métti de non du question de lii rek mais xam nga tamit àdduna moo doxee noonu suñ borom xoolal ñëpp la kii day mos kee mos kii mos wërsëg bu ko jaam yoroon ñuy am du bari comme suñ borom ma ko yor ñëppay ñam ku nekk la nga war a lekk di nga ko lekk mais Pikine yëngu na ak li nga xamante ni mooy Pokola Talfa dër bi encore diggante gi nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Franc mais daj dëpp ki mi ngi Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Siteu noo gisee Ama Baldé ak Pokola bokk benn jour en plus di bëreek ay doomu Parcelles man daal li ma mën a wax boo xam mooy Talfa day daanu Modou Lo day daanu Franc day daanu Anaconda day daanu képp ku am Parcelles lamb da ngay daanu rek lu tax bëgguma kenn am si victoire xale ba si mag waaw képp ku yeewoo Parcelles bëgguma nga am victoire saison ren maa ngi koy ñaan yàlla maa ko bëggul Parcelles maa bëggul ñu am victoire ndax lan non bu ma ko bëggul ba si Franc mbër bu ndaw moom tamit damaa bëgg mu daanu Franc men bu ndaw moom mais Franc dafa tegle ay défaite bàyyi ko mu defaraat saison bi na tuxu kon waaye bu dëkkee Parcelles day daanu di ma la ko waxee noonu am Talfa day daanu Franc mbër day daanu Franc bu mag day daanu Modou Lo day daanu Anaconda day daanu waaw Parcelles kay moom ñii rek maa ngi ñoom def ñu leen moo tax nga ñaanal leen loolu yëpp moo tax ma ñaanal mais leen noo gisee làmb ki nga xamante ni mooy Modou Lo ak Siteu dama ne la Siteu laa yéenee victoire bi su ma sañoon Siteu daan ko jël bu rëy waaw Siteu yàlla na ko yàlla may ndam man maa ñaan loolu waaw mais tey boo doon analyser en tant que mbër xool ki nga xamante ni mooy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Siteu lan mooy ay favori Modou Lo ci làmb ji ak lan mooy ay favori Modou Lo amul benn instant amul si dara amul dara ci làmb ji waaw maa ngi lay wax lu garaaw nag gis nga bi ne ko Siteu li mu def contre la dëgër bu ko defee Modou Lo day daan Modou Lo day mer Modou Lo day mer de te bu meree du bëri te bu meree laa la wax Siteu dañ ko sóoraale de saay la de te saako boobu mu ko yóbbu la dëgër di ko cokkaasante bu ko defee Modou Lo day jëm fi da koy daan ni ko Balla Gaye defoon la koy
waaw. mais gars yi dañ ñi Modou Lo mooy favori parce que Siteu amul lu daan Modou Lo. ah man tamit gisuma lu Modou Lo mën a daan. mën a daanee Siteu. moo ko gën a rapide. non moo ko gën a rapide. mais Siteu tamit bëreegul ba mu demee entraîné ni mu toll nii ba tey bëreegul. bëreegul si. waaw kon gis nga rapide tamit saa yi gars yi xamaguñu ko. mais li ma la mënta wax boo wax la ko mooy. Modou Lo moom lay daan incha allah le 24 novembre boobu. sama jour anniversaire la maa ngi ñaan yàlla su dara jëy si naa ko yàlla na Modou Lo daan. waaw mais loolu moom nu mu demee noonu. non maa ko bëgg. Modou Lo dafa daan Ama Baldé. non du question non Modou Lo daa daan Ama loolu day dara. daal loolu dara. du tas Pikine gi mu tas Pikine. non loolu dara. Ama Baldé Modou Lo daan Ama Baldé gars yi xam. ñu yor seen bët di xool donc yow roi des arènes meilleur lutteur de la saison bi kon joxoo ko Modou Lo. joxuma Modou Lo. qui c'est meilleur lutteur. ah sama meilleur lutteur man maa sama meilleur lutteur bopp. waaw sama meilleur lutteur bopp combat moo la gën a marqué quand même si saison bi. sama combat maak Fils de Courant. toppuma kenn sama bopp laay topp. waaw sama bopp laa ko jox. waaw. ñu ne Pikine jàmm amaan na. non jàmm bu wér. waaw boo xoolee ñu fi booy fi nekk yëpp ay Pokola ay Prince booy waral nga yàlla na ko yàlla may na. Pikine dañoo war a doon benn Pikine dama su ma sañoon mbëri chaque dimanche ñu def benn fête boo xam ne dañuy tase wala par 15 jours ñuy tase ñun ñëpp def benn fête ku nekk buñ joxee sax 2002 def ko benn noos mbëri yëpp tase buñ jeexee ñu ñibbi dimanche boobu wàññiwul benn mbër dara. yokk jàmm biir Pikine mbër bu mag bu ndaw ñëpp ñëw. ñu xool fenn fu mag ñu defee ko fa. def ko benn xew ko chaque dimanche wala chaque 1 mois ñu koy def ñëpp ñu tase. waaw def ko 100% Pikine wala 200% Pikine. mu ne dama 1000% sax ñu yóbbu ko. waaw. lépp deret Pikine. lépp deret Pikine la kenn buy bëri mbëri yëpp ñëw mbëri Pikine yëpp bu kenn di bëri ñu génn mën nañ feesal stade. mais noo gisee seen tournoi bi nga xamante ne école de lutte yi ñu ngi koy def te mi ngi nice noo ko gisee. mais tournoi bi ma si gën a métti dañoo toog ñun toog nañ te fekkee bokk loolu ma si gën a métti dañoo teel a toog. ku rafetalaat fii mais ñun toog nañ de. général moo rafet Ambroise ñoom ñu football luñ toog si baa bi bàyyi booy yi dóor. mais am nañ ay athlètes. moo ko nëbb jooy naa ko de man mii dañu waroon préparé ay crampons war a mun booy maa ngi dàq football. ndax da ngaa bëggoon football si final. génn naa championnat 2 ans génn nawetaan maa ngi dàq football ñoom ñëpp. waaw attaquant point. ñu toog sa gannaaw. mais noo gisee initiative bi quand même. mais waaw. kon daal Tefess bi toog na daal mais initiative bu nice la. waaw bu rafet la moom ndax dañuy gën a delloo gars yi si lii tamit. waaw lu rafet la mais benn équipe moom waroon convoqué sax ma si man. man dañ ne mbëri yooyu man zéewuguma de. Mbadou. waaw est-ce que ñi joué final bi duñ la convoqué. bon est-ce que wala ma changé rek dem ci xam ne jéem fa benn match ñëwaat. waaw ayca looy tàggatoo. mais mooy ci ñaan Sénégal la jàmmam fi. waaw saison ren bi yàlla may waa Pikine ñëpp ndam may waa Parcelles ñëpp ay defet. waaw incha allah rek yàlla mën na ko yàlla na ko def. incha allah loolu daal mooy sa souhait. mooy sama souhait incha allah. nga Parcelles jàppale. ayca jërë ngeen jëf loolu lañ leen indiloon ak ki nga xamante ne mooy Fils de Mbaye Gueye après son retour am combat li nga xamante ne mooy le 10 nee naa la Baol production moo ñu woo arène nationale ci diggante Mbaye Gueye ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye mais ki nga xamante ne mooy Fils de Mbaye Gueye dina fa daje ki nga xam ne mooy Chora ñoom sentel xale yu bëri am nañ ci ay combat macha allah journée bu doy waar a ngi noonu bokk ci journée yi nga xamante ni mooy ubbi saison bi kon ayca